Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa SBT TV ñu leen di ziar di leen bëggee ñëpp leen wax ngeen abonné rek ci suñu chaîne bi waa di wax indi na leen programme chaîne bi mu ngi nii waaw léegi tous les jours di ngeen am waxtaanu fajar ak Oustaz Hady Niass ci chaîne bi lundi ak jeudi ñi ngeen am seen ñaan ci alquran ak imam Youssoufa Niang waaw incha allah nekk na ay ñaan yu am solo nag di wax ngeen bàyyi ci xel rek incha allahu rabbi jeudi ni ngeen am tamit seen heure prière yi may waxtu julli yi waaw incha allahu rabbi vendredi tamit ni ngeen am seen xutba juma ak imam Cheikh Makhtar Diallo incha allahu rabbi waaw tous les 15 jours tamit ni ngeen am tamit lu jëm ci wàllu téléphone yi incha allah di leen wax ngeen abonné rek waaw incha allah ni ngeen kontaan bu baax ci seen neexee yàlla incha allah ñu leen jaajëfal lu bëri bëri bëri